wa ala ali beytihi alkiram altayyibin altahirin zawi ridwani wa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo islaam di assalaamu aleykum di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi alxalifatul aam lil muridin mawlana cheikh muhammadil muntaqa al bashir di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan wu gudd ba ànd ak wér-gi-yaram ba naal yi mu naal ci yoonu murid ak ci lislaam mu yeggale yépp ñaan ko ak moom di ziyaare mbooleem njabootu soxna Maymunatu Kubra gi nga xam ne ñooy amal bis bu am solo bii di bisub fàttaliku di bisub ñaan di bisub waxtaane ay jikkoom ak ay melokaanam ziyaar yi dañ koy teg ci loxoy ab xalifaam ci jamono ji ñu toll mooy sëriñ Abo Mbàkke mi nga xam ne kenn la ci ak njabootam suñu mbokk mi doon wax sànq mel na ne tudd na mbooleem buntu kër yi nga xam ne ñoo soqi ko ci soxna su sell soosu kon lu jar ñu ci jaaraat dañuy ndokkeel ñëpp rek leen dalal ci bis bu màgg bii dafa séene ñëw nag ci jataay bi nga xam ne dafa jëm ci tomb boo xam ne tomb bu yitteel jamono bu ñu war di waxtaane muy ahamiyatu silati rahim sayidatu Maymunatu Kubra namuzajan jokk mbokk wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci biir lislaam ñu tànn ci nag soxna Maymuna mu doon exemplaire boo xam ne wane na ci yoon wi gën a rafet ci digganteem mbokkam yim bokkaloon sëriñ bu mag bi ak digganteem ak mbokk yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ki ko war a def doon ku ñu xam daanaka ma def naa wax ne sax du jar ñu koy présenté ndax sëriñ Mamor xam sa diine yàgg ngeen a topp ay jataayam yàgg ngeen a gis taxawaayam ci lislaam ak ci yoonu murit di jàngalekat di gëstukat bu mag di waykat ci langue arabe ak ci wolof waaye doon koo xam ne ku yàgga taxawal jataayi xam-xam ci organe de presse yi ci mel ne Lamp Fall ak lu ko jiitu ku ne xam na taxawaayam ci lu mel noonu ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala gën koo dëgëral gën koo sàmm gën koo aar banaa li nga xam ne am na ko ci lislaam ak ci yoonu murid mu yeggale yépp waxtaan wi nag da koy tënk ci ñetti tomb ci njëlbeen dana wax ci importance su thème bii di wàccuwaayu jokku mbokk su loolu jàllee dana ñëw ci leeral yan jumtukaay lañ mën a jëfandikoo ngir jëmmal liir jokku mbokk su ko defee nag mu tëjee ko ci ni ko soxna Maymunatu Kubra jëmmalee ci biir ak dundam kon sëriñ bi ñu ngi lay jébbal kàddu gi di ñaan suñu boroom leeral saw làmmiñ yaatal sa dënn ba li nga bëgg a jàllale nga jàllale ko ca anam nga gën a tawfiqe bismillah arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin il amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala khayri khadimihi dhil hablil matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmiddin mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal Cheikhul Khadim noo ngi leen di nuyu di leen ci bis bu tedd bii
ñu fàttali ko jëmm ju tedd ju màgg muy soxna Maymunatu Kubra bintu Cheikhul Xadim di ndokkeel njabootam gépp ci njiital sëñ Abou Mouhamed mi nga xam ne ci bopp njaboot gi ak mboolem ay rakkam ak i doomam ak i sëtam ak i jarbaatam ñu seq li bis bi di ci fàttali ko jëm ju tedd joo ngir mën a nafar dundam nga mën caa jël ay bind jariñoo suñu dund ci alquran jeeg xasaayid yeeg salawaat yeeg yëpp suñu doon nangu yool bi àggale ko ci roxam gu sell googee te yàgg ko fàttaliku yàgg ko barke Seexul Xadiim ni ko suñ mbàkkee léegi tom bi ñu waxtaanee mooy jokk bokk solo si mu am ci dundu doomu aadama ak ni ko soxna Maymunatu Kubra jëmbale ceeg dundam mu nekk boo xam ne bu jamono soxla la saa su ak bokk sunu da ko fonk lool jox ko yitte ju kawe mën a jox ko wàccuwaay bu rëy ndax alalam la bokk alali yàlla ndax amul kenn kuy tànn boppam fa muy bokk kon yàlla lay boole fa ko sow dangay juddu màgg ba mu xel nga xam ne fii nga kon sunu ma gën a tànn ko nekk fa ngay bokk na kon mooy alali yàlla waaye mu jox ko nag solo su mag a mag a mag ndax baatub arrahim mi ngi jóge ci baatub arrahman te arrahman turu suñ borom la mooy turam wi nga xam ne mooy firndeel yërmandeem ji mu ëmbal mboolem ay bindeefam ci àdduna nga xam ne jullit beeg yéefar beeg nit keeg mel leen wi dox ci suuf yépp la ñuy am ci jàmm du ko am ci wér du ko am ci lépp lu ñuy xéewloo ci yërmande sun borom jooju la bàyyi ko sun borom kon ni mu fonke boppam ni mu rëyale bopp ni mu bañee ko lépp jële ko ci awturu fasajadoo illaa iblisa moom dafa bañoon bañ digal yàlla gan moo ko tax moo tax la ko dal ko noonu nag tàmbali foofu ba àddinay tukki seytaane mooy noonu doomu aadama sunu borom itam del nu ko xamal ci alxuraan nenu seen noonu na ngeen ko jàppe ab noonu te xam sab noonu genn wàllu mucc la ci moom saa ba xamee sab noonu rek am nga genn wàllu mucc ci moom noonu ba nga xamul nag moo leen mën a lor ju metti ndax doo ko foog doo ko bàyyi xel waaye kenn xas xam ne sab noonu la am nga genn wàllu mën a mucc ci moom mu ne kon lépp lu fa nar dox si digg sa mbokk bu ca tuumaal kenn ku du seytaane ba ko ñaaree mooy ay bokk dañoo war a bëggante tey soppante tey nawlonte ak a yërëmante te sax day mel ni balaa gëm yàlla mat sëkk man nit ki balaa mat ab jullit dëgg nday fekk soppante googu dox diggante me ko bokkam waxoon ne kenn ci yéen gëmam du mat laa yu'minu ahadukum lu dul ne dafa yéene boppam dafay àggu ci bëgg say mbokk li nga bëgg sa bopp rek sa gëm yàlla matagut ba ko ñetteel mooy ña séq bokk kenn ku nekk di jéem a jikko yu ñuy tuddee jikkoy sunna dañ ko tuddee al axlaaq as sunniya di ko tuddee al axlaaq al muhammadiya muy ñetti jikko yoo xam ne sun baam buy tagg yu saa su ci alxuraan ci jikko ñetti jikko yu moo tax ci la gën a ñëpp it ñetti jikko yi ci la gën a ñëpp mooy lan di jokk ko la dog tey jox ko la xañ di jéggal ko la tooñ yu jafale yoo xam ne sang rek ko mën nag mooy ko wax doo toppante kala dagg wàcc boole wala ci daraam yow nga boole ko ci sa lépp ki la xañ lépp di fa loolu dara yow la am bokk moom ki la dëkkee tooñ nga dëkkee ko jéggal lool ci la salaa sa gën a ñëpp moo tax su ma di ko tagg ci jikko Sëñ Tuubaa da ko doon ca loola
suñu ba da ko caa doon ndax newoon na dafa wax ne juboo naag sama borom ci yet jubboog samay morom ci yet juboo naag sama borom ci lépp lu mu digle ma def ko lu mu teree ma ba ko lu mu dogal mu neex ma juboo naag samay morom ci lu ñu am ma bakkook ñoom lu am bokk ak ñoom te ko ñu tooñ ma jéggal la kon da caa doon salaasam moo tax mooy tam mu gën yëpp ba ca topp mooy ay bokk dañoo war di diisoo dana te réeroo am ku ne xam na ne sun ba mooy yónni yónni bi saasa moom mi ko yónni it neew na wa maa yantiqu anil hawa doxe bakkanam kon yàllaa ko naa waxal moo ko naa defal ànd loolu lépp sun ba ne teewul mu ne ko del diisoo wa shawirhum fil amri na ngay diisoo ñoom ci mbir yi ba muy tagg gaa yu baax yi bokk ne lam leen tagge mooy dañ daa diisoo ñoom am shura baynahum mu tax sëñ Mbàkke bu soo waxoon ne Alaaji Mbàkke bu soo waxoon ne shawir siwaaka itha nabatka naibatun yawman wa in kunta min ahli mashurati fala aynu tanzuru minha ma dana wana a wala tara nafsaha illa bi mirati nen nagi sa mbokk ci mépp mbir mu gaar donte sax yow dangaa doon ku ñawum xel ku ko ñorle lool ba ñëpp disoo yi ngi sa xel mu baax te ku disoo yow loo ko xele bu ca jaare aajoom faju doon dangaa doon kooku teew sa mbir moo danga ca disoo keneen ndax joxe misaal ne bët kat gis nañ lu mën a gis la bët day gis lu sori di gis lu jage waaye bët nag li muy mën a gis mënut a gis boppam kon bët su bëggee gis boppam nu muy def mooy day diisoo jag seetu rek yowoon boppam kon diisoo moo tax da nga dégg ñu naan réeroo amul ñàkk a waxtaan am kon lañ ca dégg mooy li fekk waxtaan nga am rek kon réeroo du am ba ca topp mooy attaxaadi mooy du mooyu sikkas mbokk ngir mën a jëflante ak moom soo ne ku sikk duma ànd ak moom doo ànd ak kenn te ku la roy du ànd ak yow ku ànd ak yow ku nekk dafa du mooy sa sikk fexe ba ànd ak yow da ngay du mooy sikkas keneen fexe ba ànd ak moom kon da ngay ànd nit ki ci sa jikko te mooy ànd ak moom ci jikkoom moom mooy tax ànd yomb mooy ànd la ku ne ci sa jikkoy bopp moo tax su ma wax ne yéen jigéen bi yàlla in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu su fekkee ab kàccoo dafa dikk indi leen ab xibaar rawatina wax la ci mbokk dara na nga càmbar la mu wax njëkk bala nga tëb di jëfandiku ndax mën ngaa tëb réussir réccu fekk la ci gannaaw ndax bari ñoo xam ne ragaluñu yàlla ca la ñu wax te yàq rek leen tax a jóg day ñoo wax la ci mbokk lu ne weng te fekk dara du ci rek yàq la moo leen tax a jóg soo def tabayun soo fekkee saa bu li indi xibaar nag nga càmbar maanaam la ngay juum du bari fa tabayyanu na ngeen càmbar njëkk ba ko ñetteel mooy ba ko juróom-benneel mooy ay bokk dañoo wax di nemmi konte dem lante ak dikkalante soo toogee ba yàgg diw de sama mbokk la gëj naa ko gis naa ko seeti seq ay jéego ko dem këram seet ndax mbokk moo ñëw ne ko dama laa na mu ko sees la tey xolam day sedd ëllëg mu gën laa wax def ko loolu bay am dem la gisante ko bay am rek réeroo lu cëb do am sëñ Blax daa wax ne ay nit suñ bokk yi ak bokk war na ñuy def léeg-léeg ñu ànd dugg ci ab néeg donte duñ fa wax dara ñu ànd ak génn su koy yàqkat yi gis du ñemee dugg ci seen biir ndax dañuy wax ne ndax yàqkat lam ragal mooy bokk yu ànd day jàpp lu mu ci wax kenn wax ko ñoo ca des waaye yàqkat lam sawar mooy bokk yu teqali ko day dugg seen biir dañ waaye su bu si gis ñu ànd rek dootu am fit suñ dee jëflante ca bokk nag nemm ko saa su nekk kon réeroo boobu dem seen diggante ba ca topp mooy islaahu zaatil bayn gis nga ni kam diw ak diw ay mbokk la waaye duñ jaaroo ab taal nga soosu daal di ca dox fexe ba boo dewale mu nekkat benn yu wërëy la laa xayra fii kathir min najwahum nee na kaay ma gis la amul njariñ
lu dul nag kaam yi sax daf la ci digal ab sarax mbaa dala ci digal jëfi njëkk mbaa dala ci digal defar ak bokk mooy defar diggante bu yàqu ndax ku ko def nag yàlla dencal ko yi woo xam ne bu màgg màgg la ko te fekk ngërmal yaa képp la ci sàkku fasafa nuti ajran azima yool màgg laa ko dencal kay def loola ngir ëllëg fay ko mooy ki nga xam dafay diggante mbaa muy def yi nga xam ne yi ko jiitu yëpp mooy sarax ak jëfi njëkk ak ya demee ne moom bajatam mooy dimbalante ndax ku mën lépp amul ko du yàlla su moom dafa séddale kii kàttan la ko jox kii am xel la ko jox kii xam-xam la ko jox kii doole la ko jox kenn ku nekk lam la jox ca la sant nga dimbalante ja kem jox kàttanam na dimbale mbokkam ci kàttan joxam dimbale ci am xelam borom alal dimbale ci alalam borom xam-xam dimbale ci xam-xamam yëpp day complet borom dimbale ci dooleem borom xam dimbale borom al dimbale ci alalam yëpp day daal di complété yooyu nag soxna May mii borom bis bi da ko jëmmal ci biir ay jëfam ak i jëfalanteem mook ay bokkam dañoo jaxasoo nekk lenn ñam ca mag bokk ñoom Seexul Xadim ñu ca bari moo leen taxaw bañ a taxaw ña ko ca magit mu jëflanteeg ñoom na mu jëflanteeg Seexul Xadim bi waajuram mooy jàpp leen Sëriñ Tuubaa jëflante bu rafet tamali Seex Moodu Musaa mi nga xam ne mooy ki njëkk watu Sëriñ Tuubaa ñu jaxasoo lool si Musaa daan ko téye këram lu mat weer ba tuddee nag sax doom jëflante bu rafet amoon seen diggante ñu day seq lu bari Seex Moodu Faadil lan da caaraw moom Sëñ Fallu dañ doon jëflante bu rafet so dund Sëñ Tuubaa rek ñu seq lu bari tax na Sëñ Fall tudde na ko ñeenti doom yu ñu xam def na Sëñ Fall tudde na soxna May am na koo xam ne ba mu ko jëbbal da boole ay bayit ayyatuhal kubratu bi rabbiki kawnati maymunatan bi jaahiki wa an yakunu baytuhu maymuna fi kulli shay'in mutlaqan amina ñaari bay di fees del nga xam ne ba nga koy war yow ko makki la ko waaye bon yow Maymunatu Kubra day jàppale kon dàkkatal ba lii waaye dafa bàyyi Maymun ne yow Kubra yow ko makki sàkkul ci sa borom Maymuna mii ma la tudde doon ko ñaan yàlla def ko ñaan nanga ko ñaan ci sa barke yàlla def ko Sëñ Fallu ak ki mu doon ci baatin ki mu doon ci boroomam sàkku jow nga ñaan ma ne naa ñaaneel ci sa barke kon loolu am na lu rëy lu muy wone daal na nga ñaan itam néeg bi mu bokk yàlla def ca barke soxna Maymuna mooma sëñ Abdou Karim dong la bokkal ndey kon néeg ba sëñ Abdou Karim dong la nga xool na sëñ Abdou Karim di yàpp ne kon ñaan la gu ñu nangu kon waaye nag àndal lépp soxna May Sëñ Tuubaa rek la doon xool ci Sëñ Fallu gannaaw bokk gi ni woon na taalibe la doon dund ci moom mën naa cee joxe ñaari misaal mas naa ñëw jóge Daaru Salaam ànd ko jox soxna Daba Buso dem fekk Sëñ Fallu ndindi di ko siyaare ji ab yor yor fekk soxna May dafa xëyee koor
ñëw sëñ Fall fekk sëñ Fall di tàngal ataaya day xeeli kaas jox ko mu naan son daba gannaaw doom bu soog Mbàkke mu di ko tooñ naa nga kenn daal yaa sañ lu ne xëyee ko ñëf yi sëñ Fall jox la ataaya nga di ko naan mu ne ko kaas bii ma sëñ bu jox ci sama pas-pas li ma ci yaakaar ne mën naa ko caa jële warum ba xam mën naa ko jële ci koor gém déet te teen ba mu demee daa àggale bis ba ca suba su mu fay ko te kooru ngàtt nga la woon daa àggale bis ba ca suba su mu fay ko lépp kon day woon kon pas-pasam ci sëñ Tuubaa nga xam ne kon sëñ Fall kon sëñ Tuubaa rek la doon xool ci moom bayas dafa xëy si ke sëñ Fallu fekk sëñ baa ngi ci biir génn gut keesu ñaar yi nga xam fi leen daan teg client bi mu ñëw toog ci gannaaw client bi ñu ne ko teñ laay yëglu sëñ bi mu ne déedéet nañ bàyyi ba mu génn rek gannaaw am na ko mbokkal taxawaay ko mbokkal wàccuwaay ku fa ñëw ñu yëglu ko ma daal di àgg ci sëñ bi ko sax gisu ko moom ndax dafa ñu toog dafa xaw a làqatu ci client bi nga xam ne sax mën nañ kilifa la ca kooka sax kooku sëñ Fall daal koy woo ci biir mu dugg ci gisee moom dañu rombaat ko dem sëñ bi ko doon nett yi mu sëñ Omar Tall Bousso mu nekkoon moo ko doon nett ne moom nee na moom la fa fekk nee na maa ne ko man de maa ñëw ci soxna may ne ko man de li nga def maa ngi ci bëgg amu gàkk jaaxal na maa ngi ci bëgg gàkk ndax kii day bi ñëw gise ba dem lim fi doon nga fi doon te bu la yëgoon wër na ma dana ci biir ngeen gise nga man yooyu ko mu ne ko man day loolu du ab gàkk waaye ak mbokk dama fi indiwat ak taalibe ma fi indi ak kii ngay wax lim daf da koo sañ man nag dama ko sañut lam sañ kon lépp doo ne kon pas-pasam diggam ak sëñ waaye nag fi mu tegoon mbokk rawat diggam ak sëñ Fallu moom yi ni ko noonu sëñ Basiir itam dañoo jaxasoo woon lool mooy tuddi na ko doom son may mi ngi ko tuddee mook sëñ Abdul Hakim ñoo bokk wenn waajur soxna si jaxasoo nag sëñ Basiir lool ñu bëggante lool fonkante lool joxante cër lool di xool sa morom di xool sëñ Tuubaa ci sa morom moo ko taxaw gannaaw soxna may wàcc sëñ Basiir ko taxaw moom la mu taxaw it mu nga taxaw fekk na ko ci wéeri digg daanaka ba mu fa jógee rek ndisu gàtt lañ ci teg mala di mu daal di koy fekk sëñ Abdoulahi moom du ñu ñaar sëñ du borom dër bi moo soxna may du ñu woon ñaar ñoo maase defandoo lépp soxna si daana fa dem mu téye ko lu yàgg léeg-léeg sax mu bàyyi ko fa dem tukki ne ko bàyyi ko fa dem tukki soxna may toog ci kër ga yor lépp mbakeel seeb di ñibbisaat mu door yow ko door delloo ci itam loolu defe naa ak bëggante mu tewee su foofu ak jaxasoo ak nawlonte ba tax ab taawam sax moom la ko tuddee soxna may mi ta ab taawam moom la ko tuddee moom sëñ Abdoulahi borom dër bi sëñ Abdou Lahad moom nee na ku ne ci nun bi nga ko xamee la weesu ngay rëccu waaye doo ko mën a muñ neen soo ko masaan fekk Daaru Salaam ca màngo ga ñett yi lenn du ci des gannaaw jukkib alxuraan bi neen waxtu nekk mi ngi ci loxoom du tàggoo mukk waxtaanu sëñ Tuubaa yi du manqué la ñu def ci waañ wi lépp moo koy say boppam dara du ko cumb la ñu def ci waañ wi lépp moo koy saytu boppam dara du ko cumb nga xam ne kon ku mate la woon sëñ Saalihu moom neen daci daan mere sëñ Saalihu neen daci daan mere sëñ Lahad ndax nee na bi ma tàmbalee jaxasoog moom ba mënatuma ko muñ saa yu ma lijjantee ba jot ci soxna may ba defe na maa ci ne ne sëñ Lahad ñëw nangu ko ci moom kon lépp day woon rek kon jëflante bu rafet seen diggante ak nawlante ak bokk lépp sëñ Abdul Xaadir moom niñ bokkee waajur ni la seen lépp nekk leen na soxna may taxawu ko lool féete woon ko fépp taxawu ko ci lépp yoo xam ne firnde yu bare am na ci lépp dañuy tënk rek si mut laa it noonu soxna may doonoon léppam soxna Jom Mbàkke ak soxna Xadi rakkam
seeni marché yi mu leen marché la doy na ci misaal lam ca wax da nga ca xamee digganteem ak ñoom. ni ko noonu it soxna Ami Seex man nga ne moo ci raw ba tax na dadaa wax sax ne soxna May naan ko li dox suñu diggante de xam naa mbirum yàlla waaye du cofeelu kese xam naa daal Sëñ Tuubaa ci dugal bàttinam rek loolu soxna Ami Seex daa wax soxna May. su ma sànni tukki sax moom soxna May moom soxna Ami Seex soxna May lay dénk ak njabootam te boobu ma nga Daaru Salaam te ñim leen mën a dénk ci Tuubaa bari na waaye dafi bàyyi ñëpp dem ba Daaru Salaam mu dénk ko ak njabootam dem tukki suñu bés doon dem jëliwaat leen loolu day wane kon ak jax su dox seen diggante. soxna moom itam mooy léppam soxna moom yi moom sax moom day mel ne soxna Bali doom moom la ko jébbaloon soxna Bali soxna May la jébbal moom soxna May soxna moom yi soxna Bali doom moom la jébbaloon soxna May loolu dinaa ci ñëwaat. soxna Astu Mamoor Jaara ak soxna Mariama Mbàkke noonut soxna muslimam dañoo weccoon ak njaboot moo soxna muslim dañoo weccoon ku ne jox sa njaboot sa morom. soxna muslim mas naa yónni soxna maam Anta boobu mi ngi ci loxoom soxna maam Anta man la ko joxoon mu féeteeg moom mu yónni ko ci soxna May jox ko siru rabal ñu daa ko tuddee cadre murid yooyu jamono ne ko yital ma ko soxna May ndax doomi Sëñ Tuubaa ko joxe addiyee daa wóorul. fekk soxna May it yónni na soxna Tooro moom it jox ko siru rabal ne ko dawal yotal ma ko soxna muslim ndax doomi Sëñ Tuubaa géej ko joxe addiyee daa wóorul. ñaari ndaw yi juyee ci diggante bi ku nekk la nga jox sa morom di ko jox sa morom ñoo bokk kenn géej ji jox Sëñ Tuubaa doomi Sëñ Tuubaa jox ko joxe addiyee daa wóorul kenn daa wóorul loolu képp moo wutale seeni wax. kon dewen kon ñoom la ñu root lépp ñoo bokkoon fenn fu ñu rootee. booy digg ma soxna Ami Seex lettre bii ma tiim soxna Ami Seex bind ko rek doy na ci message seen diggante. da ca xam ne gannaaw bu nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh mu ne amma ba'du fa minni Aminatu Seex ila sayyidati bint Cheikhul Xadim al akbar maa ngi lay nuyu lu bari lool te di la xamal ne seedeel ne wóor na yàlla ak sa baay sama yéene ci yow ak lu aju ci yow mënuma koo jëfe yàlla rek ak sa baay ñoo ko xam waaye dogal rek nu yàgg fi ngir man kat xam naa ne loxo dogu ñu fekk la ci. di dox suñu diggante xam naa ne du man kooka moo ci jëfandikul boppam babaat rek doy na. di dox seen diggante xam naa ne du man kooka moo ci jëfandikul boppam kooka muy Sëñ Tuubaa ni ko yëgal ne dara mbëtatu la def ci yow man li dox sama digga yow du lu nit def ngir man lu nit def xam naa na mi mel waaye yëgal ne daal man sa baay ki def lii ci man mooy sama seere ci yow wasalaam ba nu gisee loolu doy na sëkkoon misaal seen diggante. soxna May moom cër bii leen Sëñ Tuubaa boole moo ci feeñ soxna May Soxra cër bi leen Sëñ Tuubaa boole moo ci Daaru Salaam la ko daan fekk ñu ànd dem ca soxna Fatija yóbbu soxna Mbenn Sooda Karaman ñu fanaane fa jàng bu ba set. soxna Bintu Dende nag moom la ne moo di taawam soxna Bintu mooy taawu Sëñ Mor Soxna mu tudde ko soxna Fatja la ko tudde waaye soxna May da ko jëloon séddoo ko wax ne mooy ab taawam. ñu seq lu bare ba ca kawam sax la wàcce ab liggéey soxna bi wàcc liggéey ci kaw soxna mën a ci mi ngi teg boppam ci kaw soxna Bintu ci la wàcce ab liggéey kon day wane kon seen ànd ba ci njël mi ba ci mujj. noonu la jaxasoo itam ak magi Sëñ Tuubaa yëpp waaye bokkam ci des yëpp it noonu la demee ak ñoom. mu nekkoon itam ku ñeme masuuliya moo soxna May responsabilité te jaboote woon ñëpp boole ci misaalam mooy sëñ Abdullahi Mbàkke mi doon xalifa borom saam di yàllaay buur nee na soxna May moo ko wàcce
maa yu tuddee feral boobu dafa jot fekk sëñ moo soxna génn mais loolu de mëtti ndégg sëñ moo daan ne soxna si indil ma ko ma feral ko loolu sëñ bi nett na ma ko ay yoon ma dégg nga xam ne kon ñeme responsabilité ak jaboote da caa doon lépp soo si Moussa bi toofu daa wax ne moom day doon bu tudde ko ba xam na gaalu bopp lal ndax maanaam waxtu bis bu set ci soxna may ci gannaaw soxna may lañ koy jëlee yóbbu ko mu tëri dafa taxaw ak moom nga bis bu set ci moom lay nekk loolu mën nga caa wax ñu bare dégg ma bàyyi ñu maam Cerno Ibra Faati sëñ gaawaan noonu la meloon ak ñoom sëñ Jili Moodu Maamun mi ko nekkoon xalifaam ab cëre ma woon moo tax ñu tudde ko sëñ Abdul Xaadir sëñ Seex Mati lay mi fi wutoon sëñ Tuubaa ab taaw moom la ko tudde muy soxna may maam Cerno jox na ko haddiyee baayam ab néeg ak la ca néeg ba lépp kon man nga sëñ mat jaw mag yi sëñ mat jaw paxe sëñ Xaasim Mbàkke mën ngaa tudd ñu bare ñoo xam ne ñëpp dañoo jaxasoo goo xam ne waxtu yooyu may ñu mën a leer seen diggante nam demee lépp wala ñoo xam ne ko jaxasoo ña war a jaxasoo ñëpp la war a jëflante ak ñoom yëpp tam matal na ko sëkk ci bokk Serigne Saliou fii ne suuf soosu mu daa joxe nga xam ne mu jóge Sëriñ Tuubaa soxna may moo ko jox fekk daa jëloon mu tànk ko ci rek mu jël lépp far ko jox lépp la mu ci yor lépp loolu nag ak yaatu ak xajoo sa mbokk ak nangoo joxe lépp ñàkk muñ ngir say bokk loolu da ko firndeel bu baax a baax ci jëfam ak jëflanteem ak ay bokkam soxna Mariam Mbàkke woon da ku ci feesoon la moom monsieur Sey Moussa ay way yu bari ay xasida yu bari yóbbu ko yoo xam ne yëpp yi da ko ciy dénk yi mu da ko ci ñaanal yi mu jox wax seen digg ñoom ñaar soxna Assu Maama Jaar itam nga dañoo bokk ëttu ko si Mourou Mamoun mu defal ko xasida goo xam ne merci boo xam ne da nga cay wax ne kii da nga xam ne kii li muy wax xolam lay waxee ci di ko tagg yu xam ne seen day wane seen diggante ko jaxasoo ak rafetal goo xam ne doxoon na seen diggante bay wax ne bay wax ci xasida ne nag gin naa ni sax moom a gën loolu ak mbaax la ko yaatu kon man nga ne kon diggam ak ay bokkam fex na bu dund ko na ko lislaam santaane waaye nga xam ne ñam ca mag ñëpp taxawu na leen te wormaal gi nag worma ji moom da koy yemale woon ñëpp ñim mag sax daaw dugal ay daal seen dégg sëñ Abdou Khadir nga xam ne li ko soon may magee bari na mën daana xam ne ko mën waajur waaye mos sa dugale ay daal nekk sëñ Abdou Khadir léegi kon worma la ak suñ da joo xool ci moom bu dee soxna Xadi nag nga xam ne moom la bàyyi woon ak njabootam day mel sax nam jàppoon njabootuk soxna Xadi moo raw ni mu jàpp njabootuk boppam nam leen téye moo raw ni mu téye njabootuk boppam féet leen fépp soxna ay da yàgg na ko wax di ko firndeel ne moom soxna may mooy waajuram ndax lu soxna Xadi war a def fa ko waroon féete rek ndax soxna Xadi teel dem waaye fa mu ko waroon féete yépp soxna may ko féete foofu kon lay won di kon la ko waroon ci ay bokkam ci jokku ak rafetal def na ko ba ma sëkk soxna Fat Ja nag moom dama ko jëleel ndax moom la ko Sëriñ Tuubaa féetli woon moo ne ko na ko tërbiye soxna may ko gannaaw bi mu jàngee ba noppi ndax Sëriñ daama ko jàng alxuraan ba mu wat Sëriñ Mbàkke Buso jàngalu xam-xam ba mu àggale na ko demal ci soxna Fat Ja mu jàngal ak taalibe soxna Fat Ja ko yar moo ko tërbiye lu ne ci moom moo ko def moo tax saxaloon na ko jox hadiya juróom benn weer yu nekk royo ko ci salaatu sitta bi mat hi sitta mus ta itam mus ko jàppe itam doomi bàyyi waaye ab sëriñ la ko jàppe woon lu masa yëg ne yittee soxna Maya yittee soxna Fat Ja balaan jàmm daa fa yitte jooja boole koog nag loolu nag daa joxe benn netti rek dafa mas a dégg mu wax ne soxna kuy jàmbat jàngkat soxna Sooda nanati soxna Sooda tur yi damaa xaw rëcc ko xam daal dafa neexoon baat daa ko jàngal daa ko yëkkatil soxna Màgga Sekk dafa dëkkoon Kawlax soxna Fat sama dafa ñëw di ko siyaare si dégg ma naa soxna Màgga Sekk de namm naa baat dama namm am njàngam ba mu jógee génnee dox daal di jël oto Kawlax wuti Kawlax
ak ca soxna màgg ne ko yow laa jël si de soxna Faty da laa soxla daa bëgg nga jàngal ko mu wax ko ay yitte yu bari yu ko yàlla mu waaye ko fajal yitte yépp mu taan waat lay naa ko bi bay sàngam mooy ko daan ñaar rek mën a am nga ñëw léegi ñu ànd dem mbaa ma def la ni ñu def ginaar gu jëme ca marché ba dañu ko def ma defal noonu jot waaye faaw tey nga dem soxna Faty ko mooy li ma wax ne kon lu mu xam ne yittee ma balaa am jàmm yitte yi dafa faju te def lenn lu dul ci ndigalam ba ci photo bii nga xam ne moo di sama gannaaw photo bi dong la am amul beneen sëñ Cheikh soxna mi ko doon sàkku ci moom ne ko suñ sañoon am sab nataalkat ndax gudd tànk nangam mu ne ko loolu day balee mën a am xanaa da nga dem ci soxna Faty tàggul ma ko ba noppi ba mu wax jox ma ci ndigal xool sëñ bi koy laaj ndigal ci photo képp ñun ana ñun sunu taalibe bi ñun nañ fa xol suñu bopp foofu kenn photo képp da ci laaj ndigal door ko def taw soxna Faty boobu soxna may Kawlax la ko fekk mu wax ko moom soxna Faty jàngi Daaru Salaam nga dafa paas ñëw Daaru Salaam tàggu soxna Faty ba mu jox ko ndigal mu ñëw ne ko joxe ndigal te daa bind te na joxe firnde joxe ci ndigal bind jox ko mu doon nangoo photo kon def naa kon ak taalibe foofu la maanaam te ki mu ko doon defal ñoom ñoo bokk Sëriñ Tuubaa waaye feete ko Sëriñ Tuubaa ne ko demal mu jàngal taalibe kon jàpp ne mooy sëriñam ba tax du def leen di lu ci ndigalam moo taalibe gi nekkoon ci moom lépp moo ko def ci moom loolu mën nañ ci indi lu bare waaye dafa mel ni waxtu yi mi nga xaw a xocc te dañoo bëgg lépp jeex balaa timis kon daal li am solo rek mooy bu ñu toogee jotaay waxtaan ku mel nii la am solo mooy ñu jël ci ay bind ci dundam googi ci taalibeem googi ci pas-pasam boobu ci fonk mbokk googu ak dox ko ak téye ko sàmm ko rafetal ko ba tey ji lépp rafet ba tey daanaka amul genn kër gooy dugg ci kër murit te fekk fa aw turandoom kër goo dugg fekk fa aw turandoom te lépp jëflanteem ak ñoom gu rafet ba ko waral kon nañ fexe ba jël ca loolu bind fexe ba indi ko ci sunu tey dëppale sunu dund yàlla du sunu borom fayal yàlla sunu borom dolli ko ay ngërëm ak i barakaat ak i xéewal fa mu nekk moom bokkam yam ko bokkal ñëpp ñaan njabootam gi ko wuti yàlla saxal leen fi dëgëral leen kàtt na leen balam yéene woon lépp ñu àggale ko ci suñu tàmbali ci suñu ëbboo ba ca kam mu jafeñ te bokk ci njaboot gi yàlla defal tawfiq ñu yàgg a teew jotaay bi yàlla li ñu fi def lépp suñu borom nanga ko bak seel xadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki yi ci bokki teel yi teew ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Abou Mbacké nga xam ne mooy amul na maam jiite njabootu soxna May mooy yëpp di nuyu ci turu sëriñ Mbacké mi nga xam ne mooy jiite sëti soxna May yi ñu leen nuyu ci turu njabootu soxna Aminata Bousso yëpp di leen sant bu baax a baax di sant sëriñ Mame Mor ci waxtaan wu jekk wu rafet yu doon def léegi daanaka kenn amut loo ci yokkati wax ji mat na sëkk te lu mat nag loo ci yokk rek yàq ngay gën a def sant nañ bu baax li mu wax li doon wax gëstu na ko te teg na ko ci xam-xam képp ko xam rek xam ne lépp noonu la nekk ñu koy gërëm bu baax a baax ñu ngi sant bu baax a baax nag yi nga xam ne ñoo doon taxaw bis bi di gërëm di leen sant di turu Sëriñ Abo taxawaay rafet na mën na sëkk jëmmal ngeen bis bi ndax ki ñuy wooteel yomb naa wooteel soxna May mën a Kubra digganteem ak bokk yi ni ko Sëriñ Mame Mor waxee léegi rek ñi nga xam ne ñooy bokkam ne bokkal Sëriñ Touba ak bokki Sëriñ Touba yi ñëpp la diggante moom rafet sell mbooleem càmmiñam yi ñi ci ëpp seen kër moo ko yoroon di fa lijjanti dégg naa ci Sëriñ Mbacké sama sëriñ mu ne ginnaaw soxna May mu ne laa xam dara ci sama kër waaye lu fu ma saxal rek moo ko lijjanti te noonu la koy doon
Sëriñ Abdou Khadir moom it këram lu fa nekk moo ko daa toppatoo moo koy lijjanti waaye loolu la ko defee Cheikh Abdoulaye ak mboolem mbokk yëpp rek. soxna Maymuna nag nee leen maa ngi koy wax léegi tuuti nee leen rek doy na ci moom. voilà bi ñu bisee gànnaar ba ñëw Jolof dafa war a soxna may war a tuddi ane àdduna ba dëkk yooyu loolee nga xam ne moo ne woon soxal soxna si moo ko génne waaw moo ko njëkkat ba mu jàngee ba nag ba tudd kaay ba ñu ko loole ne ko njëkk-njëkk joojee muy bëgg njëkk-njëkku mooy bëgg lu baax loo xam ne amu ko loolu soxna si moo ko dindi ci moom moo tax boo ko Cheikh si di gane salaatee jëriñ mu indil ko kaamil soxna mooy wax ne moo ko dëkk mu jàng ko ba du jotee mu indil ko cere joo xam ne soxna may mënatu moo ko def kon loolu rek day sëkk ci nag loo xam ne defal na Sëñ Tuubaa loo xam ne bëggoon na ko ci moom la jëkkee loolu day sëkk dañ koo xam ne ni ko waxee rek di ko sëñ bi jaaree jàngalee ak yóbbu ndax ba mu jàngal xaar ba da koo tegaat ci loxo murit Sadio ba di soxna Fatou Diagne nga xam ne ku sëñ bi masaa bi nga doon murit ci moom lay yebal mu nekk ci loxoom ba génn ba dem fi jógee génn ci loxo soxna Fatou Diagne moo tax mu doon murit Sadio boo xam ne Sëñ Tuubaa rek la doon gis xoolutoon boppam ne doomu Sëñ Tuubaa la ndax ñii may wax ay rakam la waaye ku ci ne lim la daa xoolee ab sëriñ la daa xoolee ndax Sëñ Tuubaa la daa xool ci moom kon loolu nag ñu ko jëlee ci magam jooju soxna Fatou Diagne moom nga xam ne moom ak murit ci boole ba neen ni nga ko waxee diggante ma waa Sëñ Tuubaa yi noonu la doomu Sëñ Tuubaa ñëpp ko tuddi doom ñëpp ko daa waxtaan ak moom ngir xalam mu rafet waaye mag yi murit yëpp te noonu la ñu moom mboolem boo ngeen murit ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa ñuy yar seen i bàyyi ñëpp noonu la doon soxla dañ ko daan seet ngir boo fa dikkee da nga ko jëlee ak taalibe waaye da nga ko jëlee xam-xam bu doon waykat boo xam ne sànqeer la boo xam ne moom toogal la li mu way bari na lool moo tax si Moussa Ka sànqeer boobu sax doon xaritam lool da ko daal téye ñuy wayante kii dox kii dox ko way kon nag kooku ko bokk ci moom war ngaa góorgóorlu bu baax rawatina ñi nga jigéen ñi nag jëm def ci moom royteef ci nangoo jàng waaye royteef ci nangoo tërbiye nit ñi ngi jàng waaye tërbiye gi léegi mi ngi des ca Alxuraan nag Sëñ Tuubaa danaa wax bu muy yebal ci daara nanga ma ko jàngal yaral ma bu ci daara naree manqué rek bu ñu doon tërbiye kon nag tërbiye lu am solo la nit ñi nag léegi xoolal ko war da ngay jàngoo fa rek wàcc tari daal di moom sa bopp daa nga dem ci njàng ma neen wala yàlla dimbali sax da nga koy fàtte kon nag loolu tam lu mat a waajalaat ci soxna yi ñu jàng Alxuraan te di ko bind waaye ñu leen di teg ci loxo yi ñoo xam ne mën na noo yem leen di yar ci diine leen yar ci taalibe kon loolu war nga ko jàngat bu baax ci bis bi kon ñu ngi nuyu ñëpp di sant baax a baax njaboot gi nga xam ne ñoo doon taxawu bis bi ba mu mel nii mu mel ñu ngi leen di sant ci loolu ndax loolu ñun ñii la waroon ndax bàjjen may moom lu mu koy defal ba ne kenn waruñu cee jiitu kon nag bu ngeen ñu ci wuutee te def ko ndax mu gën a rafete amal na leen ak cant sëriñ Abo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax ci taxawaay yii te leen ci gën a soññ bu baax tam nag te xam ne ñun amalun lenn luñ defee suñu kër gi loolu lii di leen taxaw di leen fàttali nit ñi seenu doxin ak seenu mérite seenu melo ngir ñu jëm ci roy loolu rek moo def ci suñu liggéey kon nag ñu leen ci gërëm bu baax di sant bu baax
ñi gërëm bu baax sëriñ Abou moom itam di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi ci kanamu jaboot bi yàlla dolli wér ak manam ba li nga xam ne bëgg na koo liggéeyal waajuram ba ak i maamam yëpp ñu def ko ni ma ko bëggee ci ànd kooke ak i doomam ak i sëtam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant bokk yëpp nag mboolem koo xam ne bokk nga ci Serigne Touba ak noo ci bokk ak mboolem taalibe Serigne Touba yi ñëpp ñëw nañ ci bis ngir xam tolluwaay bi soxna May Mouna ci yoonu murid parce que ñëpp ñëw nañ ko ànd koog ñoom ñu ngi gërëm ñëpp bu fi ñëw rek gis nañ ko yëg nañ ko ndax xam nañ ne it yi bari na xat-xat yi bari na waaye teewul foofu waaye nekk ci bopp rek ñoom ci bis bi bokk koog ñoom ànd koog ñoom loolu nag yëg nañ ko bu baax a baax ñu ngi sant leen gërëm ñaan yàlla ci barkeb soxna si nga xam ne moom màggal ngërëm loolu nga xam ne amoon na ko Serigne Touba ba bëgg ci moom lool ba ñëkk-ñëkk xam yooyee mu dund ko ñu itam yàlla dugg ci ngërëm loolee ba am ngërëmul Serigne Touba te njàgg koo woote te ite ji fu waay indi suñu borom fajal ko ite ji rag bu fu waay indi suñu borom saafara ko ñu ngërëm ñëpp di sant ñëpp di wax leen di wax ne ku la xam mooy tudd xëy yàlla ko teewaat nag déwén ci kenn bañu mag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh